loolu nag mooy ak feeñam jamono moom soxna Jaaratullaahi Buso mi ngi feeñe jamono Jolof sa Buso bi ay waajuram ñi ngi sëtu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngam mi ngi koy defee ci waajuram bu góor ginnaaw gi jàng na seen jaam mi sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe ba géeju lool ci xam-xam ci mboolem fànni xam-xam yi diini yëpp ñu aw rek fan ko war awle tàggal ko ci tarbiya bakkanam yar boppam jihaat ak boppam wëlbati ko nag ñu jox ko Sëriñ Mamour Anta Sali mu dogg ci ay loxoom dogu bu mat sëkk boo xam ni suñu borom dak ko seerloo ci alxuraanu karim noonu mu fa dogo woon na suñu borom defale ko noonu su fekkee ay jikkoom nag moom soxna Jaaratullaahi Buso moom mënees na si joxe misaal yu baree bari ci moom si ay jikko yu mu làmb woon xam nga soxna maam Buso suñu borom day indi ci alxuraan di wax ni xam nga soxna moom dafa am jikko yoo xam ne du su nekkee si moom dafa wax ne wa man yaqnut minkunna lillaahi wa rasuulihi wa ta'mal saalihan nuutihaa ajrahaa marratayni wa a'tadnaa lahaa rizqan kariiman su fekkante ne dana góorgóorlu si jaamu yàlla boole ko di def lu baax suñu borom ne dinaa leen fay goo xam ne di yom si ñoom di yom si genn fay rek dinaa leen wërsëg wu tedd te soxna Jaaratullaahi Buso dafa bokk si soxna yooyu. Sëriñ Basiiru Mbàkke ab sëtam la woon doonoon te it leer ci Seexul Xadiim di génne téere boo xam ne mi ngi tudd Minanul Baaxil Xadiim indi na si ay séere yu baree bari ci soxna Jaaratullaahi Buso sa nam meloon sa nam doone woon boroom xam-xam nam doone woon jaamukatub yàlla ak nam doone woon ku fegu waaye jëmmi soxna Jaara si boppam nim farloo woon ak nim sàmbee woon ak nim ragale woon yàlla ak nim bari woon du mu daan saraxe ak julli di yar ak njabootam si kersa ak mbañum ruus ak di leen yar si jikko yu màgg yi. wax na ni dafa am bis ñu laaj ko ne ko waaw te nga noppal saw yaram ndax boobu gis nañ ni li ko wax digganteem ak boroomam du sa noppalu mukk te li ko wax digganteem ak kër gi ba tey du si noppalu ñu yërëm ko nag ñu ne ko te nga noppal saw yaram si coono yu bari yii. mun leen dafa am ñaari aaya si alxuraan karim yoo xam ni ba ma dégg suñu borom wax ko ba léegi ñoo ma teree nelaw mënatuma nelaw ngir ñoom. bés njëkk mooy wa mina layli fatahajjab bihi naafilatan laka haazaa yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuudan ba suñu borom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu guddi gi jotee maanaam bu guddi gi demee ba màgget ba nit ñi di yàndoor na nga jóg di naafila fanaane diyaale ak sa borom loolu mën naa am sa borom dina la jox maqaama mu kawe kawe. nee na aaya boobu bi ma ko gisee ba léegi mënatuma nelaw ngir bëgg a jot ci maqaama moomu wala ma jege ko. ñaareelu aaya bi mooy bi suñu borom di wax ak nit yàlla yi nga xam ni balaa ñu mën a jaamu yàlla dëgg nit ñëpp di nelaw mooy aaya bi suñu borom di wax naan kaanu qaliilan mina layli maa yahjahuun wa bil-asri hum yastaghfiruun. nee na ñaari aaya yi soxna Jaara nee na ñaari aaya bi ma ko dégg ba léegi moo ma teree nelaw moo ma teree noppalu kon moom alxuraan ko na defal mu doon dalilam lépp lu mu digle rek dina sa nekk kem tay kàttan ba matale ko lépp lu mu tere kenn du ko sa seen lépp melo bu sa nekk rek dina taxaw temb ba meloo ko ba suñu borom defal ko ci tawfiix moom soxna Jaaratullaahi